d'accord alors Aram coow li bari wax ji bari saa su nekk ñuy dégg Ramdan Faramareen bi ci mujj yaakaar naa ni bokkul ci information yi la raw muy audio Eumeudi Badiane yi nga xam ne daal dinañu koy tasaare mu nekk audio yoo xam ne lu bett ñenn ci Sénégal yi waaye audio la boo xamante ne ñu bari wax nañu ni mën na fee jaaree yàq li nga xam ne moom mooy Ramdan alors audio yooyu ban jàngat nga ci am. audio yi demal li ma ciy jàngat mooy nit daf xamul dara gis nga boo jógee pour yàq mbir barke yonent bi yaay yàqu. Eumeudi waale rek la bëgg Eumeudi man mën naa waat ni man Eumeudi moo ma gën a bëgg Wally Seck te man maanaam gën maa bëgg Wally Seck moom tumeur ah man xam naa ni Eumeudi Badiane fa mu teg Wally Seck nit du dox ci kaw suuf di ko fa teg mbëggeel gu sincère la bëgg Wally Seck Eumeudi nag nit la day juum comme ni Wally di juumee nul n'est parfait non non kenn ku ci ne am nga défaut bu nekk ci yow te man audio yooyu barke yonent bi duma ci balaame Eumeudi parce que xam naa woon Eumeudi fi mu teg Wally mbëggeel gi ci moom bu amee lu ko naqare day daagu dem ba ca Wally Seck jàkkaarloog moom wax ko li mu koy wax ay après tout ak tamit ay doomu aadama lañu nit ak jëkkëram dañuy laale doom ak yaay dañuy laale papa ak doom dañuy laale barki démb boo njaay la ni tef ni Wally Seck ngoog te looloo mujj fi mu jaar ak moom dafa yàgg de man de damay jël démb teg ci tey man Aram te man ku laal Wally Seck danga may laal mais ak Eumeudi non non xam nga lu ma ko yeex moom na dëgër na soit fort góor la na dëgër fëkk bu mu ko yóbbu na fexe ba ñu yor seen socc di socc ci digganteem nga Wally Seck ah non buñ ko gis te mu xam ñi muy waxal bu baax a baax ndax am na ñoo xamante ne matuñu mbuus dañuy yàq mbuus am na ñoo xamante ni matuñu mbuus dañuy yàq mbuus dëkk ak ñoom ci koñ sax ëpp na waxuma la kër man loolu rek laa koy dénk Wally xaritam la rakkam la doomam la ndax barki dem la ni waalee ngi noonu kon seen diggante ñoom ñaar amatul lañ ciy wax après tout la ma waxoon léegi rek ay nit lañu ay doomu aadama lañ ñëppay jug ci àddina. d'accord mais ndax gisoo ni tey bu Eumeudi Badiane amee loo xam ne peut-être war na ko wax warul daagu ba kër Wally Seck ndax nag amu fa sens interdit te yor na numéro téléphone am ñoom ñaar ñooy liggéey dañu ne Eumeudi ak Wally benn lañu ndax gisoo ni tey bu amee rek lenn loo xamante ne da koy réclamer jarul muy dem ci Adamo wala sax muy taxaw ci internet bi waaye war na mën a dem ba ci Wally Seck wax ko li mu koy wax bañ a dem fenn foo xamante ni peut-être tey du fa am kenn koo xam ne dina ko enregistrer. non man damay wax ne Eumeudi bu dee lu mu war a wax ak Wally Seck dem na fa wax ak Wally Seck noonu ñoo ne ci suuf di wax Eumeudi war na mën a mer sax nit la daa am xol day yëkk war na mën a mer wax loo xamante ni léegi dans 2 minutes mu réccu ko pourquoi ñu war a génne loolu pour yàq digganteem ak Wally pour déstabiliser ko na bañ li ma la wax léegi na doon xeeru raay bu mu leen lijjanti na doxal doxam na mel ni démb la commencé xamante ak Wally Seck gis nga bi ma leen gisee tëngéej sama xol bi dafa mel ni glace maa ngi naan Fallou Ndiaye Benjamin Eumeudi dina fexe ba ñëw taxaw teew xam nga lu ñu bëgg yàq Ramdan déstabiliser Ramdan jéem nañ côté bu ne barki yonent bi mënuñu ci fukk ñoom ñu fa nekk nag man seen sœur Aram Ndiaye Zele maa leen di conseil di leen dolli xel ñii maa leen mag ñoom a mag nañu am fulla am ngor kenn ku ci ne boo seetee ni sa yaay jëla jur sax am nga fa loola naqari ci moom soo seetee ni yow am personne li la waral lépp ci diggante ak say mbokk sa diggante ak sa jabar wala sa yaay ak say sœur defoo ko jëlal paas Wally Seck nga teg ko waaye xale la li mu yenu attanu ko li mu yenu dafa rëy dafa foor te mu ngi ciy jéem di ci was ak lu mu mën la bàyyam waxoon ne boo aylee ci mbir fexeel ba rafetal ko ndax nettali ba ëllëg Wally mi ngi jéem lu mu mën ci ñi muy àndal ci ay mbokkam kon ku ko xas danga ko xas ngir sa intérêt personnel waaw. mais ndax gisoo ni tey lii mën na indi jafe-jafe ci diggante Wally Seck ak Eumeudi Badiane ndax nag ku mën a wax xam ne audio yi ñàkkul saaga yi nga xam ne dégg nañ ko moom Eumeudi Badiane mu daal di koy def est-ce que gisoo ni tey quand même mën na yàq relation ak Wally Seck wala mu am benn haine boo xam ne dina ko téewoon. yàlla bu mu jur benn haine yàlla bu mu yàq dara ñoom ñaan ñëpp ñoo war a nekk nit ndax loolu rek lañ bëgg nag jaxase leen Wally dama koy dénk moom ak lu mu mën a demee bu ko Eumeudi doon daggate sax na ko téye da ngay jël démb teg ci tey
moom mi Amady it prochaine fois ak nu mu mën a mel na xool ñi muy waxal bu mu nangu kenn yóbbu ay waxam ñi dañuy dëpp ay audio ñi di la yokkali xeer musuma gis lii nit war nga fekk sax fu ñagas-ñagas am nga defar ko ba mu baax yor sa puso di ñaw mais yàq ay mbokk yàq ay famille pour lan moo ko fi jar yal nañu yàlla dooli sutura barki yonent bi yàlla nañu yàlla dooli sutura kuy def nag loo jotali ko bu ñëpp jeexee yaa fay des. tey bu ñu nee peut-être ñàkkul moom Amady Badiane digganteem ak Omaro digganteem ak Baye Zale neexul ba tax na sax ñu bëree bëri di wax ni jamono ji loolu waral ñu indi ku mel ni njàpp indi ku mel ni Ndeye Ndiaye Banaya lépp rek ngir xatal ko ci kaw chaîne boobu quand même est-ce que yow loolu nga xam ne nit ñi ñu ngi ko ciy gis yow loolu nga ci gis. non non ñoom la ñuy def ak la Amady di def bokkul Omaro maa ngi koy nuyu de passage ku baax la nit ku bëgg Wally Seck la wax dëgg neex yàlla nitu valeur la ku xàmmee nitam la nag moom it waaw bokku ñoo Amady li ñuy def Omaro géwél la neex na xam li muy wax bu Wally di yéeg ba mu jàpp ko mbara cuupe ko def ko ay yëf man fi ma toog sama xol day sedd mais Amady la muy liggéey ci chaîne Wally ak ginnaaw chaîne Wally mais Sénégalais yi gis nañ ko wala dañuy fàtte boog chorégraphie yi neex yi kaw seen ba Amady koy doxal Amady bu xataloon njàpp du yéeg Amady boo xataloon Ndeye Ndiaye Bandiya du yéeg kenn ku ci ne dafa am loo fa ñëw ndikku fa yokku cere dolli ñeex di def say démonstration. dañ ko bëggoon a tayle mu tayle kenn du ko tayle moom yëf yi mooy borom yëf yi kenn du ko tayle moom bu ñu ko neree tayle sax yàlla mooy bañ ndax digganteem ak Wally Ballago Seck dafa am lu bari lu ci nekk barke yonent bi te diggante boobu man damay ñaan yàlla teg ci loxoom barke yonent bi damay ñaan yàlla ci yàlla dugal loxoom yàlla bu ko dara yàq ndax diggante bu neex la nag waaw ruubee leen rek moo leen tax a jóg mais du sotti jéemoon nañu ko sax ci diggante Fallou Ndiaye ak Benjamin ak Wally xanaa kon ñi dañoo dof ku leen tobbal seen noppi ku leen ko toggal ñu lekk ko wéeruñu ay yàqkat lañu rek na leen bàyyi ñuy yàq mais yàlla nañ jël yàlla teg seen diggante rek ak ñoom. bu amoon loo xam ne moom ngay dénk ku mel ni Amady Badiane waaye moom ngay dénk aussi ku mel ni Wally Seck tey ki nga xamante ni tey mooy partager audio yu mel noonu parce que menacé na nee na dina génneewaat yeneen audio yoo xamante ni peut-être mooy toftalu ci audio Amady Badiane gis nañu ku mel ni Youssou Dieng gis nañu aussi ku mel ni Layla Chef moom itam audio bi nga xamante ni partagé nañ ko loolu lépp nekk ba tey biir Ramadan ñu bëree bëri wax ni Ramadan effectivement dafa am jafe-jafe yoo xam ne moo nekk ñoom ci seen biir peut-être dañ ko dul wan Sénégalais ñu daal di koy xam. benn jafe-jafe newu fa Ramadan ñi ngi ci jàmm ñu ngi liggéey 31 décembre bi gis nga décembre bi du 1er au 31 lépp a neex yooyu concert yooyu soirée déplacement bi tukku sa bënn saañ ba réer loolu lañ mënta supporter waaw. kon da nga jàpp ni bilan bi Wally Seck def ci décembre bi loolu lañ bëgg a yàq waaye mënuñu ko barki yonent bi bal ba tàkk na dama naan ko sax na may nag noona mi ndox ndax mar nañoo naan. kon da nga bëgg a wax ni ñuy génne daal faaw ñu dem tëdd ji. waaw ndax nit noon bu gisul lu ma wax xol ba day jeex. mais est-ce que du Wally tamit ñu ngi may nit ñi lu ñu wax tamit. non mayu leen ko nag gisoo ni Wally dafa waxul dara focusam ci liggéeyam la def di liggéey ànd ak ay musiciens di leen fay dañoo meruñu xanaa yëgoo barki démb boo njaay li mu def démb tey ci topp ah yaa ko waxal sa bopp. ci sama waa ji daal na fekk ma man waaye sama waa ji man na waay 30 terrain mu ne waa Ramadan ay ca leen jug leen taxaw fu yëlëbu ñi doon luyaas nañ bàyyi luyaas yi ñi nekkoon seeni kër nañ fexe am yeneeni kër moom loolu lay xeexee part ak organisé li ñuy wax yëpp duñu digg waale tontu leen loolu mooy bitaa gaz seen xol yi yëngal nañu façon yëngal bu ne mu may leen part bi rek te bu tey jii mu leen buntu gàttoon mu neex waaw kon du noppalu nan noppalu te naan ndox est-ce que ñoon duñ leen may kopp ndox kopp doyu leen may na leen paan doyu leen kon bu yeboo ñu yóbbu leen géej pëtëxal leen ndax seen xol féex waaw. tey ndax d'accord nga li nga xam ne ñu ngi koy wax que ni peut-être Amady Badiane la mu mënoon ci kaw chaîne mënatu ko tax dañ ko bëgg a pousse ngir indi njàpp mu remplacer ko est-ce que kaddu yooyu nga xam ne ñu ngi koy wax quand même am nga ci déggin boobu. Amady lan la mënatu ko Amady du paa di ah mais Sénégal léegi boo xamee 30 ans ñu ne paa nga xanaa kon léegi boo xamee 40 ans yow moom maam nga mais nañ bàyyi loolu
Amady di góor di magum jëmm xam lu ko arrangé lu ko arrangé wul. Amady bu demoon ba mënatul day bàyyi ñu ko ëpp ay âge foofu gën ko nekk mag ñoo ne ci kaw chaîne di fecc. Amady gis nga ko barki dem wëndeelu bi wëndeelu paa dina fecc loolu. man mii rek xale bu ndaw laa Bési Njaay ma mag te da ngay dégg ñu naan ma mère mais kilifa yow yaa koy def sa bopp da nga leen di bàyyi ñuy wax rek waxkat bi moom mënoo koo teree wax. gën nga ni peut-être du ñàkk ñi nga xamante ni dañu wax que ni xëy na ñiy wax dañ leen fay influenceurs yi duñ leen yónni pour ñu tasaare Ramadane yàqal Wally Seck. nan leen fay lu leen neex bu leen fayul it ba tey seen affaire la Ramadane daal ñi ngi doxal ñi ngi ci seen yoon musiciens yi macha allah déggoon nañu gis nga leen kaw chaîne des fois ñu tourné jàpp benn yëf tourné ko ci minute yi ci kaw chaîne bi piisante ku ne nii sa morom loxo ay bët la ñuy waxante ñu changé musique bi seetaanal live bi benn bu ci nekk ak moromam bokkul loolu mooy Ramadane. gars yi nee nañ déggoon nañ ci kaw chaîne bi mais ci suuf ci suuf lañ gën a déggoo yoo xanaa gisoo barki démboo araam na koy naan sàngara barki démboo Njaay ñoo ànd jëm Grand Théâtre ci 31 décembre bi maa ngi woon ca bis ba neex lool xaale mbay taxaw di ambiance faalu mege ma ci wet ga ñoom sàmma ndox déggoo bu am jom ñiy wax xamuñu moo tax man la Sénégal nan bàyyi xaste ak wax lu ñaaw ak juge nit ñooñu ñu ngi seen jàmm ñoo ngi baax ñoom ñoo baaxul kon waaw mais Ramadane ñoom ñoo ngi baax ñu ngi leen di fay salaire bu mat macha allah fa tubaarikàlla gis nga leen kenn ku ci ne am nga sa kër yaa ngay dawal sa oto macha allah di fit ba mu gàcce yi non Ramadane man laa xam xaw ma ñeneen. xamoo ñeneen fréquenté wu ma leen yàlla xam na ko lu ma la ci wax rek damay fen. Ramadane ay fay ñeneen ñu fay Ramadane daal ñu ngi fay ñoom ñoo ngi baax. Ramadane mi ngi récupérer ay musique. ah macha allah wax dëgg yàlla ñu ngi def ba mu baax gisoo ñëpp a bëgg a ñëw. waaw. ñëw yi jeex na wala. non arrête na doy na nag waaw. am na ñeneen ñu bëgg. ah non doy na. basta fi zéro mu toll tëj ngeen porte yi. waaw tëj nan. kenn du duggaat. non doy na. waaye dootul may oto. waaw dafa doy oto kay kan mukk damaa xam ne yow nga liggéey ba ngay liir nga doon way bi ngay way waale ngeen nàmp bu ñu tax a wax tuuti nga maaseeg coon seeke baayam te amoo oto waale may la oto ngay sabote oto bi Sénégal tamit ay mante maa tuxu ah di la jaajëfal bu baax mbégte la woon rek feggoog yow jotaay dañu lay santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ne ànd nga kook ñun tey neexal jotaay bi waaye tamit ni nga ñu accueillir vraiment kontaan nañ ci ñu ngi lay sant bàyyi la rek nga tàggatoo ak ban message ngay lancé askanu Sénégal. waa di wax rek di la remercier di la kontaan ci Dakar live di kontaan ci yow journaliste bu mag bi macha allah nice xam li ngay wax posé yaru nee naa la yow continuer fi nga nekk baax na. di dénk nag sénégalais yi rek nan bàyyi wax ju ñaaw nanuy wax ju rafet nanu dem liggéey ne ci suñu yoon bu ambiance jotee ñu ambiance bu kaf jotee ñu kaf te bàyyi waxante yu ñaaw di xool ci nit lu négatif di ko wax nan ko bàyyi yaa ngi may dégg nit dangay nangu li yàlla dogal ci doomu aadama bi bu ko yàlla jiitalee bàyyi ko mu doxal ay doxalam sama sang boobu nag dama koy wax rek yàlla na am jàmm kooku duma doyal ci moom nee naa ko moo gisee day mel ni sama xol bi la muy yëg sax man mënuma ko expliquer day sama xarit dafa bëgg mbokkam gis nga wayu réy mi way Mbési Njaay gis nga wayu réy gumbante njub leen njaay ji mel ni mbàjjum gerte challenge bar TikTok bi foo tourné gumbante njub leen njaay gumbante kii moom mën nitam jàpp sa sang di ko way ah te boo ko gisee léegi teral ko famem ñëpp ko gërëm waale famem dañ koo gërëm ndax bu nee diw ndax baax na dañ naan ndax mbokk yi wax nañ ko waale ay mbokk ma ko gërëm moo boole mbul ak làmbaay te kenn merul wala ku mer yaa bëgg a mer waaye merloowul kenn ndax askan wi mu nekk ku mu ci dimbaliwul dimbali na sa baay baa mu dimbali sa yaay lii la yàlla dogal yàlla na wér bu wéree yàlla na am jàmm bu amee jàmm yàlla na gudd fan yàlla na ko yàlla teg loxom bu màgg bi sàmm ko sàmm ay musiciens sàmm ñu ñun ak faramaaren yëpp ak sunu njaboot ci dara ji yonent bi. jërëjëf merci beaucoup.
merci beaucoup di ko sant bu baax di ko remercier Aram Zëlle xàmmee ngeen ko bu baax a baax ci woy wu am solo bi borom menace moom nee naa ko jamono ji yaa ngi yëngal TikTok bi bu baax a baax ndax nag def nga sound boo xamante ne sénégalais gis nañ ci seen bopp mu ànd ci ak Benjamin kon nag ñu koy félicité waat di ko jaajëfal di ko santaat ci woyofte bi nga xam ne àndandoo ko ak ñun ñu jàpp ne nag kàddu yi nga xam ne jot nañ koo sekk amal na leen solo sant ko bu baax jaajëfal ko sant Malick sama caméraman jox leen rendez-vous ci beneen daje bu may daje ak yéen jërë ngeen jëf